waaw salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu maa ngi nuyuwaat ñëpp mbokki patriote yi di am mbégte di am kontante ci jàkkaarloo waat ak yéen man la seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmadou Bamba Fall ngeen gën ma xam ci Xaadim Bamba. comme ni ñu koy defalee saa su ne ci yitte jiñ ci am di gunge li nga xam ne moom mooy gouvernement bi par rapport ak actes yi muy posé di ko fësal moo tax tey ñu ñëwaat ak yéen ndax ku ne xam na ni tey. Depuis jeudi le 29 août 2024 son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dalal kii nga xam ne moom lañ tuddee Pedro Sánchez moom mooy le président du gouvernement espagnol nga xam ni dalal bu am solo la boo xam ne la ca tukkee mooy signé nañ ko tey ñaari accord dinaa ci ñëw li ñuy njëkk a wax mooy Pedro Sánchez njëkk fee ñëw tey ñëw na fi en 2021 la fi mujj. Je pense c'était en septembre 2021 ci diggante ak le président Macky Sall moom moo ko fi dalaloon te ci dalal boobu ñu waxtaane woon ay points yu am solo lu ci mel ni la lutte contre la migration irrégulière waaye tey ñu bëgg a wax li nga xam ne tey jii moom moo tukkee ci daje bi ngir Sénégalais yi aussi di xam di comprendre effectivement rencontre yooyu lan moo ciy tuxoo tey gis nañ daje bi son excellence le président de la république moom kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko muy kàddu yu am solo ndax historiquement Sénégal ak Espagne dañoo yàgg a séq li nga xam ne mooy ay coopération ñu gën ko xam ci coopération bilatérale boo xam ne mooy dox ci diggante Sénégal ak Espagne waaye nag ci domaine yu bari loolu nag day tax bu dee dëkk bii nga xam ne mooy Espagne du royaume d'Espagne bu fi yabalee ki nga xam ne moom mooy par contextualisation Pedro Sánchez te mu nekk en tournée loolu day yell sénégalais yi ñu def ci taxaw seetlu ndax kat visite bu am solo la jàpp nañ ne li nga xam ne tey ji moom moo fa tuxoo son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye ñëw na ci d'abord def na li nga xam ne moom mooy magnifier déplacement bi ci wax ko ne carrément moom bëgg na par rapport ak li nga xam ne moom mooy ñëw bi waaye aussi rafetlu taxawaayu Espagne bi nga xam ne Espagne am na ko saa su ne ci wetu Sénégal waaye Sénégal it am ko ci diggante ki nga xam ne moom mooy Espagne ak domaines yi nga xam ne sont des domaines stratégiques yoo xam ne ñaari pays yi maanaam séq nañ ko lu ci mel ni agriculture lu ci mel ni infrastructure hôtelière lu ci mel ni sécurité lu ci mel ni défense lu ci mel ni environnement lu ci mel ni par exemple formation technique et professionnelle lu ci mel ni aussi digitalisation nga xam ne fa la ñu jëm lu ci mel ni aussi buntu yu ñu ubbi te ñu war a jëm ci wàllu industrialisation waaye yemuñu ci loolu ku wax Espagne wax Sénégal di nga ne force la migration ndax mbir la moo xam ne yàgg naa maanaam dox Sénégal ndax kat Sénégal dafa représenter un pays de départ vers li nga xam ne moom mooy l'Espagne jàpp nañu selon les statistiques yi nga xam ne ministère de l'intérieur espagnol ñoom ñoo ko génne daanaka 63% ci li nga xam ne pratiquement moom mooy dem Sénégal di dem mooy yegg foofu Espagne daanaka ci Sénégal lay génne entre Sénégal et li nga xam ne par exemple mooy la mooy la Mauritanie ci loolu mu doon mbir moo xam ne mbir mu am solo la donc tamit ñoom ngir xeex li nga xam ne mooy wàllum immigration irrégulière dañ ciy lëkkaloo ak nga xam ne mooy Espagne ñu jàpp ne kat fii ci Afrique fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal buntu xeex immigration irrégulière c'est Espagne mooy domaine mooy partie bi nga xam ne pays bi nga xam ne daanaka moom moo ko gën a subir moo tax nag boo même duggee à l'Union européenne fonds yooyu nga xam moom lañ tuddee fonds fiduciaire souvent bu ñu koy distribuer maanaam muy am ay projet boo xam ne Union européenne moo koy génne je pense que Espagne sax lañ koy porté loo je prends l'exemple amoon na daawaati géej depuis 2022 benn fonds bu ñu tuddoon fonds boo xam dafa logé woon sur un projet boobu lañ tuddee woon le projet GMD gouvernance migration développement waaye état du Sénégal ak royaume espagnol par une représentativité bi nga xam ne moom mooy la coopération espagnole ñu gën ko xam ci AECID ñoom ñoo ko piloté woon. maintenant li nga xam ne moom moo tukkee foofu le président Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba mu waxee ci loolu maanaam taxaw na nag ci maanaam remercier Espagne ci seen collaboration waaye aussi maanaam rafetlu taxawaay bi nga xam ne Espagne am na ko jëm ci effectivement li nga xam ne moom la ñu tuddee maanaam reconnaître état palestinien bi ndax ku ne xam ne Sénégal dafa bokk ci pays yi nga xam ne ñoom ñoo adhéré ci OCI donc bu ñu reconnaître état espagnol le président de la République Bassirou Diomaye Faye dina ci ñëw. maintenant lan moo fa tukkee
li fa tukkee mooy naka la ñuy def ba xeex wàllum immigration irrégulière mooy ñaari accords yu ñu fa signé benn accord bi maanaam mémorandum la ñu gën ko xam ci d'entente en matière de lutte contre la migration irrégulière mais ñu gën ko xam ci loolee ñu tuddee la migration circulaire maanaam Sénégal signé waat na tey maanaam un accord mémorandum d'entente avec l'Espagne ci li ñu tuddee la migration circulaire boo ko déggee mooy li nga xam ne mooy naka la ñuy def ba yombal tukki bi maanaam Espagne day am ay besoins yoo xam daf koy exprimer ci wàllum mbay ci wàllum leneen ak leneen ci wàllum technologie wàllum génie civil wàllum BTP et cetera su boobaa mën naa contacter li nga xam ne moom mooy Sénégal recruter ko li nga xam ne moom mooy fii ay Sénégal yoo xam dañuy dem liggéeyi de façon temporelle moo xam 6 mois moo xam 10 mois moo xam 3 mois te bu ñu paree dellu si waat fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Je rappelle que le 1er mai bii ñu génn amoon na 152 Sénégalais yoo xam ne jotoon nañ ci maanaam bénéficier wu. waaye accord boobu li tax muy am Pedro Sánchez mi ngi koy wax ci waxam mooy naka la ñuy def ba xeex lii nga xam mooy immigration clandestine ñu ngi ko xam ci irrégulière waaye aussi ñu lëkkale ko ak naka la ñuy def ba jeunes yi toog fii ñu jàppale leen sur des programmes yoo xam ne dañ fi mën a toog liggéey toog fi tekkee fii loolu mooy benn accord bi. deuxième accord bi mooy accord bi nga xam ne je rappelle que premier accord bi maanaam ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères moom moo ko waroon signé mais malheureusement dañoo génn madame Yacine Fall dafa génn Chérif Diouf mi nga xam mooy le secrétariat d'État au Sénégal de l'extérieur aussi dafa bougé maanaam nekk ci ay yu ko président di doxloo ci des calendriers international loolu moo tax ñu jox ko ki nga xam ne mooy ministère des forces armées mu signé li nga xam mooy accord bi. waaye beneen bi nga xam ne aussi accord bu am bu ñu signé mooy dox ci diggante Sénégal ak Espagne mooy li nga xam mooy la déclaration d'intention entre le ministère de l'intérieur du Sénégal et le ministère de l'intérieur du Royaume d'Espagne bi nga xam ne tey jii signé nañ ko maanaam mu dox ci li nga xam ne mooy lutter contre les crimes organisés transnationaux maanaam crimes yi nga xam ne maanaam c'est organisé waaye te mu dox ci diggante Sénégal ak Espagne nga xam ne de façon transnationale lay amee su boobaa ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy ñaari réew ñu mën cee lëkkaloo loolu nag dafa am ay points yu am solo ndax bu ñu fàttalikoo le 5 décembre 2006 Sénégal signé woon na accord bu ni mel ak Espagne donc tey nag dañ ko feddaliwaat ngir kat accord yooyu gën a mën a yaxanal gën a mën a def li nga xam ne moom mooy ñu appliqué ko ci loolu it gis nañ ne mu doon accord yu am solo yoo xam ne tey signé nañ ko donc jàpp nañ ni tey kat am na Sénégal beneen jéego sur le plan diplomatique bu mu tegaat ngir xeex li nga xam ne mooy la migration irrégulière waaye crimes yi nga xam sont des crimes organisés transnationaux aussi mu xeex ko ànd ko ki nga xam ne moom mooy le royaume d'Espagne ngir lépp loo xam ne la coordination la jëm ci wàllu crime jëm ci données jëm ci partage de données et cetera ñu mën ko doxal suñu diggante ak Espagne. donc muy daje bu am solo ñu ci maanaam féliciter son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye aussi di ci féliciter le royaume bi nga xam mooy royaume Espagne di ci féliciter Sénégalais yi di ñaan di dem ba beneen incha allah. li doxal Sénégal gouvernement bi nag nga xam ni moo di bu yees bi peq nga xam ne ki ko jiite moo di Bassirou Diomaye Faye ànd ci nag équipe bu forte boo xam ne bii seen chef muy chef gouvernement bi mooy le président bi jiite Pastef également di Ousmane Sonko ñoom nag ñu am taxawaay boo xam ne bii wax ko du wàññi dara wolof dafay faral di wax ne wax sa mbaaxu baax du sa mbaaxu morom du wàññi dara ci sa mbaax waxuma ne nit ki dañ koy jàpp di ko tagg waaye ku gis nen ne nen a ngi tànk yi nga xamee ne gouvernement bi tàmbali na di ko teg te ñun ñëpp suñu xel dal ci wala boog ñu ëpp ñu Sénégalais yi seen xel dal ci bokk na ci li nga xam ne décret la boo xam ne le président de la République jël na ko ci article 63 bi mu respecté ko pour voter assemblée nationale ngir itam ñi yore kàddu askan wi war a mën a daje ñu jàpp benn plénière mooy loo xam ne ñoom ñëpp fay daje ñu waxtaanee mbir moo xam ne dafa jëm ci HCCT ak conseil économique social et environnemental mu di nag ñaari institution yoo xam ni kenn dana ñàkk nañ fayda wala baaxuñu waaye nag ñii ñoom dañoo ñëw ak beneen gis-gis bu bees boo xam ne bii dañoo toll ci rationaliser les dépenses de deux am foo xam ne fii dañ faa dëgmal te mooy li nga xam ne moom la ñu diggoon askan wi moom la président Ousmane Sonko bi jiite Pastef te nekk premier ministre di faral di wax ne li ñu diggoon askan wi dañuy def brique par brique lentement parce que petit à petit l'oiseau fait son nid loolu la tubaab yi wax maanaam wolof ne ndànk mooy jàpp golo ci ñaay loolu nag bu ci gouvernement bi nekkee mu di nekkin woo xam ne bii képp ku xelu war nga xam ne ñii bëgg nañoo defar ndax nag nit ki nag loo ko contre waaye man ngaa bañ a contre yéeneem nag ndax yéene ci xol lay nekk te ñoom wax nañu ne seen yéene moom mooy defar HCCT bi nag nga xamee ne
moom 150 membres lañ téeméeri nit ak juróom fukk lañu ndax itam ñu ngi ko créé ci numéro bii nga xam ne moo di numéro 2016 10 bu 5 avril 2016 mu nekkoon benn portant une loi constitutionnelle boo xam ne bii dañ ko jaarale par référendum boo xam ne bii ñu ngi ko amaloon le 20 mars 2016 loolu mooy charte bi nga xamee ne moo créé HCCT danaa ñëw ci conseil économique social et environnemental et que HCCT boobu nga xam ne liggéeyam mooy jéem a dox ci diggante état bi ak collectivité territoriales yi gox yi fasantikoo yi ngir dialogue di mën a dox seen diggante muy faciliter lu baree bari di def tamit ubbi buntu waxtaan ngir gox yi nga xam ne ñoo fasantikoo seen bu liggéey gën a mën nekk loo xam ne lu jàppandal lay doon yenn yi di mën a àgg ci état bi ñu def ci nag 150 membres xam nga loolu objectivement lu baax la mais résultat bi moom la Sénégalais yi gisul woon bu yàgg ba nga xamee ne nguur yi fi jógee def nañ ko fi ndax tey ma def rek benn calcul arithmétique calcul bu ndaw boo xam ne classe CM2 sax mën nañ ko benn xale bu ndaw mën na ko jëlal 150 membres mooy ñi nga xam ne ñoo nekk HCCT mais bureau bi 11 membres lañu léegi nañ jël rek 150 membres kenn ku nekk ñu jox la 500 000 francs par mois pour nga xam ne président Diomaye li mu bëgg a dindi lu mat a jare dindi la ci calcul bu tuuti te loolu mooy li gën a ndaw dama calculer rek à peu près kenn ku nekk ñu jox la 500 000 francs par mois il y a 75 millions par mois loolu sans compter 11 personnes yi nga xam ne ñooy nombre de bureau bi yi nga xam ne ci 11 personnes yooyu kenn ku nekk xëy na am nga salaire boo xam ne bi sax ëpp na 500 000 yi nga xam ne moom laa wax ak tamit ki nga xam ne moo jiite conseil économique social et environnemental regardez rek 75 millions par mois di 150 personnes multipliées par 500 000 ça te donne 75 millions par mois te boole ma ci 11 membres yu bureau yi sans compter les voitures et cetera carburant et tout loolu kon jàpp naa ne ki ñëw ne damaa bëgg a taxaw te it lii la ñu digoon nag wax dëgg yàlla lañ nekkoon ba léegi jógoonu ci moom la ñu digoon ca ba ñu nekkee di campagne kon normalement sax tey député yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci kujje politique gi wala ñu nekk ci pouvoir bi te ñu sax ñu nekk ci opposition bi ñoo ëpp am nombre normalement sax ñoom buñ bëggee réew mi dëgg te gis ne booba ba léegi xëy na gisuñu seen bopp ci lu bari kii di kilifa gi ñëw ne damaa bëgg a soppi ñoom ñëpp dañu war a apprécier ànd ci ngir defar itam xam nga fan yi ñu génn rek soo gisee premier ministre Ousmane Sonko acte yi muy posé parce que tamit nit ki nañ koy waxal li muy def même bu fekkente ne jàpp nga ne ay rëq-rëq la xoolal conseil interministériel boo xam ne bi dañ ko jëmale ci wàllu assainissement ak wàllu ndox ndax fii quelques mois rek am na le ministère bi ñu dénk wàllu assainissement lu mu fas yéenee defal dem ci màggalu Touba gi fàttaliwaat ko nit ñi ba noppi jël ko en charge boo xam ne bi fekk 5 ans sëriñ bi ñaanal leen ci muy ñaar ñu defaat tamit beneen conseil interministériel boo xam ne lañ ko jagleeloon mooy revoir les contrats et tout ça et surtout li nga xam ne dafa jëm ci port yeeg aéroport yeeg la ci ajoog ak napp geeg lenn lu ci nekk itam ñu war ko mën a dellu siwaat dama ne loolu képp koo xam ne kii bëgg ngaa defar foofu ngay tàmbalee ndar nag dafa xëyul xëy sotti te borom xam-xam yi dañuy wax ne yàkkamti ci ahmaalu seytaan la bokk maanaam taajal maanaam yàkkamti ci liggéeyu seytaane la bokk ndànk-ndànk nag moom mooy li nga xam ne mooy tax bi bot in ni ko arab yi di waxee ci lay lépp di mën a demee ba nga xam ne mu sotti moo tax kon acte yi opposition mënta ñàkk naam ku mu neex nag nga xarab ku mu neex nga ne nangam waaye nag nga nekk une opposition républicaine boo xam ne bi li ngay teg da nga ko war a mën a gën a argumenté parce que man lépp lu ma wax ci gouvernement bi dama koy argumenté teg ko ci ministère bu nekk ministère de l' agriculture bu Mabouba Diagne dikkoon naa ci wax acte yi nga xam ne jot na ko posé ba ci mbayum jën mi ak tam ganaar yeeg lenn lu ci nekk loo xam ne lii lal na élevage bi et surtout ranch la doo lii ba nga xam ne mu nga fële ci boori Linguère nga xam ne suuf su yaatu la soo xam ne si daanaka mën